UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. Bismillah. parti politique yi ak jafe-jafe yi ñu ngi koy jànkoonte daanaka yéenekaay yu bëri kenn ku ci ne xëy nga ak na nga cee nettali sunu naataango yi di Le Quotidien ñoom ña nga del si ci liste yi nga xam ne kon sampoon nañu leen te nag kilifa yi nga xam ne ko ñoo ko doon saytu ne nag liste yi baaxul wala am na gàllankoor ba tax munta bokk si jongante yéenekaay bi xëy tëgg ko di ñu xamal nag liste yi nga xam ne kon moom la nu fànq ngir ñu mën a bokk ci wàllu jongante yi loolu nag indi na coow dëggantaan bokk na ci liste yi nga xam ne kon coalition Yewwi Askan Wi ñoom ci boppam nag gàntal nañu ko ca Mbour ca Golf Sud ca Sam Notaire ca Kédougou ak yeneen i gox yoo xam ne kon nee nañ duñu bokk ci wàllu ko jongante yéenekaay bi xëy dinu xamal ne loolu la ñuy wax forclusion maanaam daal waxtu nga xam ne kon moom la leen soxla woon ñoom egsi wuñu ca bëri na ci ay liste yoo xam ne kon loolee mooy la leen daal yéenekaay bi di enquête xëy dinu xamal nag ne jamono ji koy jafe-jafe dëggantaan la way politique yi di jànkoonte rawatina ñi nga xam ne kon ñoom la ñu gàntal lii di seen ay liste su naataango yi dinu xamal ne liste yi lañu koy defare ndax ñoom dañu koo xamul wala boo ko dafa am benn dëgg sërëx bu ca ne sunu naataango yi ñoo xëy dinu xamal nakay luñ ci mën di nemmeeku lii lu jafee xam ak lijjanti lool ba tey sunu naataango yi ñu ngi ci dellusiwaat ci wàllu jafe-jafe yooyu nga xam ne kon indi na fitna ñenn ci langue politique yi ba kenn ku ci ne yaa ngi xool naka ngay def ba lijjanti sa bopp ci fànn yi yéenekaay bi xëy dunu xamal li dana jafe lijjanti lool Yewwi Askan Wi ma nga ca di wut ay pexe ngir mën a xool jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lañ ci jot a nemmeeku lu jëm ci wàllu ko seen ñàkk a bokk yéenekaay bi xëy dinu xamal ne bëri na ci ay gox yoo xam ne kon ñi nga xam ne kon ñoom lañu joxoon seen ay liste ñoom ñoo leen war ndax bëri na si ñoo xam ne kon dañ leen a joxoon ay liste ngir ñu yóbbu ko waaye dañu xaar ba waxtoo romb ñuy doog a feeñ ndax dañu nëbbuti joon ak liste yi ñi leen ko jox amuñ ci woon benn pexe yéenekaay bi xëy dinu xamal ne pexe ma kay waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi kenn ku ci mbir mi dal yaa ngay wut ay pexe Yewwi Askan Wi ñoom nee na luñ ci mën a nemee ko yoon rek mooy la koy lijjanti képp koo xam ne kon tudd nañ la ci mbir mi nga def leen jëf ju ni mel loolee doon nag lu danañ ko lijjanti ci kanam yoon yéenekaay bi xëy dinu xamal nag ne jamono ji langue politique yi ña ngay xool naka lañ ma def mën ko lijjanti coalition Yewwi Askan Wi yéenekaay bi mu ngi ñu xamal ne jamono ji nag yi ak dal xaw nañu ko nemmeeku l'Observateur yéenekaay moo xëy dinu ko nemmeekul diñu xamal nag ne ginnaaw bu ñu xoolee lu jëm ci wàllu ko dossier yi nga xam ne kon jot nañ ko ci yóbbu woon ba tax lu jëm ci wàllu ko jongante yi bokk moom di jàpp nañ ko ñaar fukki ñetti fan ci janvier yi nga xam moom la ñu dëgmal yéenekaay bi diñu xamal nag ne loolee war nañ ko mën a xoolaat ndax bëri na ci ay gox yoo xam ne kon Yewwi Askan Wi gàntal nañ seenu bokk foofu la ko waral nag yéenekaay bi diñu xamal ne diggante forclusion doon rek ñàkk teew goo xam ne kon teewuñu ko ca waxtu waaye tam lu jëm ci wàllu liste yoo xam ne kon naam teew nañu ca waxtu waaye nag dafa am ay des yoo xam ne kon am na ca ba tax mënuñoo bokk ci jongante yi Sud Quotidien yéenekaay moo xëy duñu ci defal ak càmbar Kédougou yéenekaay mi ngi ñu xamal ne liste bi nga xam ne kon Moustapha Guirassy moom moo nekkoon ca booba dañu ko gàntal fi nga xam ne kon moom moo jëm ci fànn woolu yéenekaay bi dañu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku am nag leen lu umple na ko leen li daanaka dañu ko sobenteloon am na ci yeneen yoo xam ne kon ñàkk ñor ci wàllum politique bi bokk na ci li nga xam ne kon moo leen ko yóbbee am na yeneen yoo xam ne kon wàllum sabotage dafa am ñeneen yoo xam ne kon war nanu leen yéenekaay bi xëy duñu xamal luñ ci mën di nemmeeku kilifa yi nga xam ne kon ñoom ñoo koy saytu ñoom itam joxoon nañ leen ca baaraam ku ci mel ne préfet wax yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ci gàttal daal mën nañoo wax ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la nemmeeku ci wàllum liste yi doon na lu indi lool fitna coalition yi rawatina ñi nekk ci kujje politique yi yéenekaay bi di source a ba tey ma nga ca diñu xamal nag ne métti na lool li nga xam ne kon moo dal ñenn si ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique liste yi nga xam ne kon moom la doon defar rawatina bi ci mel ne defar sa gox yéenekaay bi xëy diñu xamal ne alternative vert ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jàmmi Sénégal ci viru Ndakaaru bi ñoom ñëpp li nga xam ne kon seen yéene du mën a sotti ndax dañoo dàq seen ay liste yéenekaay bi xëy diñu xamal ne loolee moo dal taxawu Sénégal ca Gorée waaye tam li nga xam moom moo di gëm sa bopp ca Ndar yéenekaay bi ba tey diñu xamal ne yamul foofu bëri na ci ñoo xam ne kon jamono ji dund na lu mel mu ci mel ne liste Yewwi Askan Wi bi nga xam ne kon ca Foundiougne dañu ko faa dàq mënu caa bokk Vox Populi yéenekaay ba tey ma nga ca diñu xamal ne liste bi nga xam ne kon gëm sa bopp moom moo ko déposé woon ci njiital kii di Bougane Gueye Dany ca Ndakaaru foofu itam jamono ji dàq nañu ko yéenekaay bii di Vox Populi yéenekaay moo xëy diñu xamal ne ki nga xam kon moom moo di préfet bu Ndakaaru joxoñ nañ ko ci baaraamu tuuma su natango yi diñu xamal nag ne jamono ji ñoom nee nañ taxaw nañu tem lii duñu ko bàyyi mu jàll noonu faw dañu def ab recours maanaam daal kalaame ji war loole ngir ñu mën ko xoolaat Bougane Gueye Dany génn nañ ko ci jongante bi laas yéenekaay xëy di ko nettali diñu xamal ne préfet bu Ndakaaru dàq na listam yéenekaay bi diñu xamal ne kon gëm sa bopp duñu mën a bokk ci wàllu ko jongante yi moom njiital des médias yéenekaay bi nee na nag fi mu toll luñu ci mën di nemmeeku moom ma ngay yuuxu ne dañ ko kompolo daanaka mbir mi ay pexe noonu dong la yom ki jamono ji dañ ko jëmee ci kawam te nag mbir mi du ko bàyyi dana dem ba ca cour suprême ngir nag mën ko faa joytu Le Soleil yéenekaay ba mën a ji ma nga ca li nga xam ne kon moom mooy jëm ci wàllu orchestre national bi nga xam ne kon jamono ji ma ngi ñu nettali ay jaar-jaaram ci jamono yi Abdou Diouf ba ci fi nga xam ne kon fi lañu toll nii yéenekaay
yéenekaay bi xëy di nu faasi nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu ma ngi ko cay taxaw eMédia.sn moom mag ñuy waxal ka kañ goo xam ne kon ñu ngi koy kañ ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk deri réewum Sénégal doon soldat si nga xam ne kon waa MINUSMA ñoom ñoo leen jiite foofee nga xam ne kon moom moo di ca Mali yéenekaay bi xëy di nu xamal ki nga xam ne kon moom moo di El Gassim Wane mi nga xam ne kon moom mooy njiit la moom nag mi ngi rafetlu lool taxawaay bi nga xam ne kon takk deri Sénégal yi ca foofee ca Mali def nañu ko ca rawatina fu ci mel ne Ouagadougou Douentza ak fii di Sévaré yéenekaay bi dina xamal ne ñoom taxaw nañu taxaw boo xam ne kon bu mucc ayib la bëri na ci askanu ñoo xam ne kon nekkoon na ci njàqari jamono ji ña ngay fabu di dellusiwaat seen dëkk yi ginnaaw fitna joo xam ne kon nekkoon nañu ko fa soldaaru Sénégal si ñoom ñoo leen taxaw di leen gunge waaye itam jàppandal lool lu jëm ci seen wàllu kan nekkin yéenekaay bi moo xëy dinu ko nettali sunu naataangoo yi di igfm.sn ñoom ba tey dellusiwaat nañ ci wàllu ko jongante local yi dinu xamal nag ne lu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom lañu ca doon amal fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di caution bi nga xam ne kon joxe nañu ko ca bu ñu koy xool liste yi nga xam ne kon ñoom ñëpp amoon nañu yéene bokk ci jongante yi bu ñu xool koppar leen ci dugal ci caisse de dépôt et de consignation toll na ci milliards ak ñetti téeméer ak ñaar fukki millions yoo xam ne kon jot nañu koo dugal mu doon ay caution yéenekaay bi xëy dinu ko fàttali waatal dinu xamal ne caution bi nga xam ne kon moom la ñu laaj mooy liste bu bëggoon bokk ci wàllu jongante yi da nga joxe fukk ak juróomi millions yaa xam nag fan nga bëgg a bokk ndax jongante bokk moom di commune yi wala département yi ca nga bëgg a bokk yéenekaay bi dinu xamal nag ne caisse de dépôt et de consignation jot nañu toll si juróom benn fukk ak juróom ñaar ci ay coalition ak wala parti yoo xam ne kon déposé nañ seen ay caution ngir nag laaj ay mairie am na nag lu toll si ñaar fukk ak benn yoo xam ne kon ñoom ay département wala ville lañ doon laajte ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi ne lépp bu ñu ko boole kon juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci ay bokk moomeel yoo xam ne kon jamono ji bokk na ci xëccoo bi lépp kon mu ngi toll ci milliards ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci ay milliards yoo xam ne kon jamono ji jot nañ ko ci ay xaalis yéenekaay bi nag dina fàtte nag ne luñ ci mën di nembeeku xaalis boobee nga xam ne kon moom la ñu joxe ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fa joxe nag bay boo nag ñenn rek nanu waajal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ci mën a jotaat seen xaalis mooy ginnaaw bu ñu jogantee ba pare fukki fan ak juróom ca ginnaaw ñu joxe résultat yi nga xam ne kon moom mooy résultat yu wér yi nga xam ne kon jeex na tàkk képp koo xam ne kon daanaka foo bindu fu ne am nga fa lu mu néew ne benn conseiller yow da nga jotaat sa xaalis bu fekkente ni si nag daanaka ci benn commune dong nga nekkoon lu mu néew laaj nañ la fa lu toll si juróomi conseil lu ni mooy ñàkk nga sab xaalis yéenekaay bi nag xëy duñu xamal ne loolee ñu laaj ci wàllu ko département yi daanaka commune yi itam lu ni mel noonu la ñu fay doxal yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne jamono ji li nga xam ne kon moom mooy jëm ci fànn woowu li ñii di kilifa yi nag kenn ku ci ne yaa nga ci bàyyi xel lu jëm ci wàllu jàngoro ji di coronavirus la ñu koy jeexal yéenekaay bi Dakaractu.com ma nga ca mbas mi dinu xamal ne gaaw tey bi juróom-benni fan ci weeru novembre atum 2021 Sénégal gépp ñaari nit lañu gis ñoom doomu jàngoro ji am na ñett ñu ko amoon wér nañu du kenn koo xam ne ko lim nañu ko tey mu wàcc ca liggéey kër docteur jamono ji ci réew mi yëpp fukk ak ñetti nit lañu tiim di leen ca faj am na ñett ñoo xam ne ña nga soytaas mbokk yi ne kaay ngoog dig dajee ëllëg inchallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye